di am ay kàddu yoo xam ne ndey kàddu ndigal yu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko kàddu yooyu wàcc ci suñu jëwrin di Serigne Cheikh Mbacke mii toog moom Serigne Abdou Latif jaar ci ñun ñu am loo xam ne dañ ko bëgg a leeral tuuti ndax kenn ku ne xam ne Serigne bi cofeel ak mbëggeel gu mu am ci taalibe Serigne Touba yi àdduna bépp xam nañ ko cofeel googee la ko taalibe Serigne Touba yëpp ëmbal moo tax jamono yii yëg nañ ne mi ngi njaareem kër gu mag nekk fi di fi wéetal boromam waaye nekk fi di fi dundal sëriñ bi sëriñ bi waxoon ne bu agsee bépp daayira boo xam ne wala délégation la nañ ko may ba mu dellusiwaat Touba incha allah ñu soog a wéyalaat liggéey bi kàddu yooyu rek lañ amoon yuñ ci bëgg a leeral xanaa ñu déglu ci tuuti rek sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñ ji moom ay kàddu yuñ fi sànni yu bàyyi ko ci sëriñ bisimilah. bisimilah asalaamaaleykum kàddu yi loolu nga wax rek na demee sëñ Mamour ndax sëñ bi moom moo joxe woon ndigal ne bu ñëwee njaareem nañ ko may ba ñu jógee njaareem ba dellu Touba loolu nag xëy na dañ ko jot mu doon a tasaare ci kaw siiwal ko ba tax am ñu jéggoon ñu jékki-jékki dégg sëñ maa ngi njaareem ay daayira jékki-jékki ñëw fi te noonu buñ sañoon ngir sëriñ bi dañuy dox suñu képp kàttan gi ngir nga mën a gis sëriñ bi boo demee ba mënoo gis bu mu sëñ bi yónnee ci yónnu na ci yow waaye bu ñu gis sëñ bi ne nañ mën a Touba itam ku ñëw njaareem ci ñàkk yëgoo bu ñuy gis nga doon jàppandi moo tax mu bëgg nag fu waaye nekk yëg ko ba nga xam ne dañ bàyyi sëñ ba mu dellu si Touba ba wax bisu tàmbalee liggéey wax nee na ko yàlla dafa lay jàmm fekk alxames dana dellu si Touba dana lu weesu alxames rek daayira bu yëglu danañ la mën a wax nga jàll si waaye bëgg ñu kenn ñëw te gisoo ko rek mu doon kàddu jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatulah kon mbokk taalibe yi kàddu yooyu lañ amoon dañ doon leeral ngir ñu ñëpp ñu déggandoo ko te fas yéenee jëfe ndigal loolu jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.